Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Ñu wàll ñu festival nañ ci occasion abonné ngeen abonné ci chaîne bi di comprendre le français à wolof. Ten si jaajëfalaat bu baax baax di leen réclamer pour que ngeen partager bu baax baax li nga xam ne moom mooy site bi ak lien bi pour njëriñ la gën a mat nekk loo xam ni phénomène la tasaaroo fépp bu ko defee ngeen mën see jëriñ bu baax a baax ngir gën a mën a améliorer élever li nga xam ne moom mooy seen niveau du français surtout la grammaire française d'une manière particulière. La leçon bi tey mi concerne ce qu'on appelle les formes de phrase ginnaaw bi nga xam ne defoon nañ à l'époque leçon boo xam ne concerne initialement les types de phrase les types de phrase ak forme de phrase am différence claire boo xam ne am na seen diggante ñu bëri ñi nga xam ne dañuy jaawale bu ñu nee forme de phrase jàpp ni c'est la même chose type de phrase non pas du tout. Donc on va comparer la forme de phrase et le type de phrase ñëw d'abord indi li nga xam ne moom mooy définition la phrase comme ni ñu ko indee woon d'abord ñu doon phrase yooyu lu may suite ci ay mots yoo xamante ne si nii dañoo tegaloo rabaloo waaye ñu tëgg ko d'une manière grammaticale correcte boo xamante ne si nii dafa wundu benn maanaa mooy xasaba nahwi saxiix boo xam day jàllale benn maanaa wala benn information quoi que ce soit. kon loolu benn entre parenthèse la ci la définition de la phrase wala li ñu jiitalee nag moom mooy forme de phrase forme de phrase am ci lu ñu tuddee la phrase affirmative waaye am na lu ñu tuddee la phrase négative phrase boo xam ni day saxal mooy jumla taqririya tawkidiya am boo xam ni day dàq jumla nafi loolu defe naa ni laaju ay explication yu xóot ñëpp xam nañ ko. La phrase affirmative une phrase qui dit oui et une phrase affirmative bépp phrase boo xam ni réponse ba oui la rek phrase affirmative la. Exemple mon frère pleure mon frère day jooy phrase affirmative la. Pourquoi? Parce que si quelqu'un m'a demandé ton frère pleure je dis oui voilà que su ma kenn laajee ne ma sa frère bi day jooy naa ko waaw. Je regarde la télé loolu affirmative la parce que mu ngeen laajee ne ma da ngay seetaan télé naa ko waaw kon loolu c'est des phrases affirmatives. Par contre la phrase négative une phrase qui dit non et une phrase négative bépp phrase boo xam ni réponse ba non la phrase négative lañ koy tuddee. Exemple il ne répond pas tontuwul phrase négative la. Pourquoi? Parce que bu ma kenn laajee ne ma tontu na ko non il ne dit rien waxul dara phrase négative la parce que bu ma kenn laajee ne ma wax na dara naan ko non kon ce sont des phrases négatives. J'espère que c'est tellement clair. Alors on peut transformer une phrase affirmative en phrase négative à l'aide de jumtukaay yi la bu ñu bëggee transformer phrase affirmative bii yóbbu ko ci phrase négative dañuy utiliser jëfandikoo dimbali ko ci jumtukaay yu dàq yi adwaatu nafi yi dañuy dimbali ko ba mën a transformer phrase affirmative yóbbu ko ci phrase négative jumtukaay yi mooy ne pas ne plus ne guère ne jamais ne rien. en tout cas ci seen diggante ci ngay teg phrase bi nga xam ne conjugué ko a été conjugué bien avant. D'accord fii ñu gën a comprendre am compréhension bu large ci différence bi am ci diggante la forme de phrase et le type de phrase. Voilà comme ni ko gisee ci première colonne bi mu defal le type déclaratif interrogatif exclamatif impératif. Affirmatif bi mooy forme bi mooy ñu nekk exemple yooyu. mu nekk forme waaye nekk négative nekk affirmative nekk négative fi nafsil waqt. kon type de phrase moom mooy yooyu mu njëkk mu la détaillé foofu ñoo bokk même couleur forme bi moom mooy mu bokk même couleur ak kii mooy affirmative bi négative nga xam ni kon il faut faire très attention di jaawale forme de phrase ak type de phrase am nañ différence. Voilà si on vous donne une phrase exemple comme celui de le mécanicien répare la voiture mécanicien bi ou comme celle de le mécanicien répare la voiture mécanicien bi dafa oto bi loolu ku na xam ne phrase bi phrase la clair ñu bëgg a xam nag lan mooy type de phrase bi ñu ne type de phrase bi kat déclaratif la mooy dañoo déclarer saxal dara
waaye forme de phrase bi nag ku ne xam ne weesuwul affirmative la dañoo saxal déclarative la mooy type bi dañ ko déclarer waaye forme de phrase bi tëggin bi nga gisoon noonu forme bi affirmative la dañ ko confirmer saxal ko waaye affirmative bi fi nafsil waqti noonu la mën a nekkee négatif fi nafsil waqti en même temps te du ci change dara exemple ni nga ne le mécanicien ne répare la voiture noonu la ma waxee ne le mécanicien ne répare pas la voiture kon loolu nga ci déggee ne affirmative en même temps mën naa nekk en négatif waaye loolu c'est pas possible ci le type de phrase nag. Deuxième exemple, tu répares la voiture ku nga xam ne type de phrase bi interrogatif la pose une question waaye forme de phrase bi weesuwul affirmative la ndax dafa sax da ngay defal ndax da ngay oto bi du ko waaw type bi ku nga xam ne da nga interrogatif la kon pose une question waaye forme de phrase bi moom mooy ni affirmative la ko confirmer saxal ko jumla tawkiidiyya waaye ni mu nekkee affirmative noonu ma nekkee fi nafsil waqti négatif. Tu ne répares pas la voiture wala dañuy bàyyi nga yëgale yeneen deux exemples yi ci des parce que bu ñu la joxee ñaari yu njëkk yi day nekk échantillon nekk la modèle bu leer ci les dernières phrases def naa kon c'est tellement clair et évident alors ñu dugg parfois li nga xam ne moom ci exercice bi mais dañ ci lu tuuti bàyyi la nga compléter ko d'une manière claire et évidente. di la fàttaliwaat nga abonné sur la chaîne pour être le premier à savoir ngir de mën na recevoir li nga xam ne moom mooy les vidéos suivantes. Voilà exercice bi mu ne indique le type et la forme des phrases suivantes leeralal type de phrase bi ak forme de phrase bi nga leeral ko ci phrase yi di dikk. wala jëmmi phrase bi day boole ñaar day boole ni type de phrase booy nekk forme de phrase nga leeral nag type de phrase bi ak forme de phrase bi. Phrase bi fi na su wax daf boole ñaar kon type de phrase ak forme de phrase. J'accepte mais à une condition damay nangu mais à une condition kon xam ne ni phrase boobu type de phrase bi déclarative la mais forme de phrase bi nag moom defe naa affirmative la. bu dee causative encore tamit noonu dañu lay bàyyi kon nga compléter accomplir li nga xam ne moom mooy correction d'exercice nga corriger ko d'une manière claire et évidente boo xamante ne si nii da nga ci mën a gën a amee compréhension et notion bu large bu yaatu boo xamante ne si ni dana kaw si ni fa lool bu ko defee nga gën cee mën a améliorer sa li nga xam ne moom mooy niveau du français ak la grammaire française de manière particulière voilà dañu bàyyiwaat beneen amee na sur la chaîne te partage ko ñëpp mën see jot voilà ila liqa